Senegal. Bonjour. Mai wastane ye. Salma tungune lay doon. Okay, sama khalis. Ki sala ma jox li. Dolil bu lal DC, tous ces no 10, tous ces 50, okay? Dolil bu lal. Tuba bi nayu. Dolil yo bu lal li. Yo khakh dama wa indi li préparer colchien nga may yo. Am nga fit. La ilaha illallah. Wayo xana li makbib la. Makbib. Ki kay makka pap la kay di. Ki pap la. Ki makka pap la kay di. Ki yem ki du ngeen ko wax pap. Yo do bay sunne patata nga yonu patata yow ya patata. Patata ga ngi tambale chapale. Patata national la. Respecter sa patata gi. Franchement. Qu'est-ce que wa bismillah. Bon, sa mère dafa am ñenti dom quoi. Wow. Est, ouest, nord. Ça va, on a un dom tout du nom de. T'es mon maïnes. T'es mon jacquard de vie. Si je donne kango sax, ya may nan. Ah, lol fort. Mais tu dois faire du wako. Ah, wow, quand on a un comme que talibé, il y a un comme lan comme jaxatu ak lan batal se gej de lañu jox gej te nga tu senegal nga liggey senegal sen cheikh neexu la liggey da ngay ut liggey ñu lay liggey do am liggey ñu liggey la nga de ñu su sa bamé liggey do togué ñu né mo ngi nga genn ñu né dem na fuñ jëm âme blanche mi sa manay mama âme blanche man dama ko tok yé dama ko foy dama am docteur sak moi, dama am docteur. Bon, mais Urti, il y en a certains d'entre vous qui savent vraiment pas comment flirter. Du coup, je vais vous expliquer. Première étape, on sourit. Deuxième étape, on regarde en bas. Troisième étape, on continue de regarder en bas et on s'en va. Astaghfirullah. Sénégal. Bonjour.